Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi nuyu nañ leen siyaar nañ leen yéen ñi ngi safoo seen chaîne bi di Rewmi 24 TV dimanche 26 mars 2023 ginnaaw ba nga xamee ne ña ngay jàpp sénégalais yi ñu bari di leen tëj ñii di waa opposition bi ak ñii di waa Pastef la ñu xam le nag mooy dinañ am ay télé yoo xam ne dañ koo war a tëj télé yoo xam ne dañ leen a war a tëj ku fësal yooyu kàddu maire Médina bi di Bamba Fall ak kii di Amadou Ba moomee di Bamba Fall moom ngay xamal ne Amadou Ba ginnaaw ba nga xamee ne daal jàpp nañ prisonniers yu bari fii ci Sénégal tëj leen ci kaso boobu jamono yi li ñu bëgg mooy tëj ay télé ku yëkkati yooyu les kàddu Bamba Fall maire Médina bi moom mooy xamle ne am na ñoo xam ne bu ñu xëyee suba ba ngoon la ñuy wax daal fitna la te dara du ci dëgg ñooñee li ñu war def mooy tëj leen am na ay télé yoo xam ne dañ leen war a tëj télé yooyu nag citewul waaye yan télé la war a wax sénégalais yi xam nañu leen bu baax a baax télé yamuy dànkaafu di leen gaaruwaale xam nañ ko bu baax kon daal ginnaaw ba nga xam ne ña ngay jàpp sénégalais yi di leen tëj jamono yi lañ bëgg mooy tëj ay télé fi mu toll nii foofu la réewum sénégalais yi toll kii di Bamba Fall moom la waxtaan ak premier ministre bi di Amadou Ba maanaam am na télé yoo xam ne dañu leen war a tëj loolu la nemmeeku diwaanu Sénégal moomee di Bamba Fall moom moo yëkkati yooyu kàddu di wax ne am na ay télé yoo xam ne fi mu toll nii dañu leen war a tëj kon foofu lañ toll tëjum télé